bismillahi rahmaani rahim. dafa am ay ñaan yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Abdourahman Abdul Qudus mu daarul Mu'ti xafidahullahu wa raa ginnaaw ba menn mbokk yónnee fa woon yónnee sëñ Ceemu Jaxate wala boog yóbbante ko gannaaw ba sëñ Ceemu Jaxate tontu ko ci vocal boo xam ne dégglu naa ko ne ko sëñ Abdourahman nee na ñaan yooyu yi mbokk yi sàkku rawatina mbokk yi nekk Italie ngir jàngoro jooji te ñëpp war nañoo fonk ñaan gi ndax feebar bi ma nga tàmbalee Chine yal na leen yàlla dimbali duggagul na Italie yal na leen yàlla taxaw waaye xamaguñ fu muy yem yal na ko yàlla yemale te aar ñu sëñ Abdourahman ne ko nag ngir mucc ci jàngoro jooji nañu fonk ñaan rawatina wa kaana xaqan alayna nasrul muminin ak bayit yi di allahu hayyun samadun wa baaqi nga ne siiwee na loolu ci sëriñ Baara waaye demee ne bayit yi xaw naa yaatu am na ñu ne Cheikh Mouhamad Almaami moo ko taalif yàlla xam waaye siiwee na ci sëriñ Baara Mbàkke radiyallahu anhu ñaan googi sëñ Abdourahman joxe lu mat a fonk la ndax xasiid ak wakaana xaqan lu mel nii moo xewoon mooy ay jullit yu jaaxle lool tiit ci seen bakkan demoon seeti sëriñ bi moom it amul lu dul alquran mu dem tibbu waxe yàlla jooji muy wakaana xaqan alayna nasrul muminin suñ borom ne man seen borom de dara waruma waaye maa war loolu ci sama bopp nag ne bu ngeen jaaxalee bu ngeen ñëwee ci man ma dimbali leen kon nag nañ delluwaat ci yàlla dimbali nu ñu fonk xasiid ak wakaana xaqan ñaareel bi mooy bayti yooyu muy allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi wa nahnu fi kanafihi almaniici min kulli charrin wa adan shaniici mustamsikiina am na ñu koy bind am na ñuy bind mustasficiina bilgiyaasi ahmada xayral anaami muntahan wa mubtada am na ñu bind xayral anaami axiran wa mubtada ñu yokk ci ne man qaalaha fi zamani alwabaa'i amanahu llahu min albalaa'i bay di daa wax ne yàlla day dund ba faw te mooy ki ñëpp daw di jëm ci moom ngir wuti xettal te yàlla mooy aji fekk mooy aji aare ñun nag ci kaaraangeem ak ci mën a fegam ñi ngi daw di làqdu foofa ngir lépp loo xam ne dafa ñëw bëgg ñoo lor waaye ñi ngi xettaliku nag ñi ngi tinu di def tawasul ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef mu yokk ci ne bayit yooyu day képp ko ko jàng ci jamono joo xam ne daa am feebar bu xew yàlla dana ko musal ca xeetu feebar booba insha allahu rabbi kon nag nañu fonk ñaan gi te ñaanal ci suñu mbokki jullit yépp ak nit ñëpp sax ñëpp rek mucc